Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey day ñëw présenter leen benn super astuce bu am importance seen iPhone avant ñu commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demandé bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngi dugg si suñu seen Like Mobile bul fàtte bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification bi la dina la yombal vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis tey vidéo bi lan la muy dafa am ñoo xam ne dañuy utiliser seen iPhone buñu utiliser seen iPhone day gis ne photo bi day fulu wala bu ñu photo bi day fulu wala photo bi du leer tey ñu wax leen tey ñu ñëw pour wax leen nag kay def bu fekkee da nga yor sa iPhone ngay photo bi du leer wala photo bi di lëndëm nag kay def ba régler ko c'est très simple léegi bu fekkee ne problème bu mel noonu yow dalay faral di dal si sa iPhone c'est pour nga régler ko c'est très simple léegi da ngay dem sa réglage léegi boo demee sa réglage nga wàcc ba suuf léegi boo wàccee ba suuf léegi boo demee sa réglage nga wàcc ba suuf léegi nga wàcc ba suuf léegi boo wàccee ba suuf am na fi mu la bindal appareil photo léegi nga def fi mu la bindal appareil photo léegi boo clique appareil photo léegi nga xaar léegi option yi la leen di léegi premier bi ma ngi lay indil format léegi nga clique fi lu bi dal format léegi format da ngay fekk mu nekk si deuxième option bi léegi yow da nga koy yóbbu si première option bi voilà léegi da ngay fekk bu nekk si le plus compatible léegi yow da nga koy dindi nga yóbbu ko si première option bi léegi boo ko yóbbee foofu léegi da ngay génnaat léegi boo génnaat da nga dem enregistrer un vidéo léegi nga dem enregistrer une vidéo léegi nga yóbbu ko si 4K à 30 IPS voilà léegi option trois options yi nekk suuf da ngay fekk ñu activer ko yow léegi da nga koy décoché da ngay fekk ñu coché ko yow léegi da nga koy décoché voilà léegi nga génnaat nga dem fi mu bindal enregistrer un ralenti voilà léegi day nekk da nga koy yóbbu si deuxième option bi moom it voilà léegi nga génnaat léegi boo génnee nga dem si quatrième option bi si toppaat muy conserver les réglages léegi fii nii da ngay bàyyi comme nii ñu la ko détectel jot ko fay laala dara nga génnaat léegi am na deux options yi nekk suuf muy fi looy defal grill ak photo avant en mode miroir léegi yooyu da nga fekk ñu coché ko yow léegi yow da nga koy décoché boo ko décoché léegi yi nga xam ne moom dala koo indi dala ko activer automatique yow loolu bu si laala dara léegi naka ngay def mooy yow da ngay commencé da ngay dem nga fay sa téléphone wala nga redémarrer ko pour man di appliquer réglage yi nga xam ne def nga ko si sa appareil photo léegi nag kay def mooy da ngay dem nga redémarrer sa téléphone léegi da nga gis na sa téléphone bi mi ngi commencé di photo noonu